xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Dame Mbodj démb ci conférence de presse bi nga xam ne waa parti bii di Pastef dañ ko doon organiser ngir daal di répondre avocat wu président Macky Sall yi kookee yëkkati na ay kàddu daal di tontu kii di Aïssata Tall Sall mi nga xam ne dafa jibal ay kàddu daal di wax que ne léegi ci réewu Sénégal amul dette cassée waaye ay ñetti rapport cassé ñoom ñoo fi daal di am si li ni mel kii di Dame Mbodj ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Aïssata Tall Sall ci manipulation la daal di nekk moom ak ñi nga xam ne ñëpp ñoom ñoo doon amal ak conférence de presse di daan défendre kii di président Macky Sall ne lu leer ba am moom mooy que ne ci coow li nga xam ne moom lañ daal di tudd dette cassée bi nga xam ne moom la waa régime président Macky Sall amal ci bopp réew mi ne si li ni mel daal dinay am ñetti rapport yoo xam ne ñaar yëpp Sénégal yi teg nañ ci seen bët te buñ neexee ñu dem daal di koy vérifier waat ne rapport bu si daal di jiitu moom mooy rapport bi nga xam ne waa IGF ñoom ñoo ko daal di amal ne waa IGF dañ leen a daal di rattaché ci ministre des finances ci réewu Sénégal ne ñu fa daal di nekk ay fonctionnaire lañ ne ñooñee buñ amalee akub rapport ba noppi amuñ droit daal di publier rapport boobee ne akub fonctionnaire bu amalee akub rapport ci réewu Sénégal bu publier rapport boobee ne dañ ko ciy daal di dàq ndax ne yoonu réewu Sénégal da koy daal di tere waaye ne par contre rapport bi nga xam ne moom la waa Cour des comptes daal di amal ne rapport boobee tey boo tapee ci sa portable dem ci site waa Cour des comptes ne da nga ko fa daal di fekk ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di APR ñoo la gën a xam li ni mel te ne si li ni mel tamit waa parti bii di APR génnoon nañ daal di wax que ne gis nañ rapport bi waaye lu mu amul signature moom moo sabab ñu ne rapport boobee amul waaye tamit ne beneen bi moom mooy rapport bi nga xam ne waa cabinet Mozart ñoom ñoo ko daal di amal ne rapport boobee tamit boo demee ci biir cabinet Mozart ne ñooñee dañ koo daal di fësal te ne Sénégal yi mun nañ koo daal di vérifier ne lu leer ba am moom mooy que ne rapport yooyu yëpp daal dinañ ñi disponible te waa APR daal dinañ ciy teg bët ne lu leer ba am moom mooy que ne ci manipulation lañ daal di nekk te ne li ni mel moom moo sabab ñuy laajte ay rapport yoo xam ne moo ngi ne fàng ne dàng te nekk ay rapport yoo xam ne ku nekk mun na koo daal di vérifier ne lu leer ba am nag moom mooy que ne bu fekkee ne yoonu réewu Sénégal def na yoon ne kookee di Aïda Mbodj ak ñu tiimoon table boobee yëpp di daan wax ne dañuy daal di défendre kii di président Macky Sall ne ñu ci ëpp dans les normes ci kaso bi la ñu waroon a daal di mujj kii di Dame Mbodj ne moom lu mu gëm moom mooy que ne kii di président Macky Sall amul place am si biti ndax ne kookee di président Macky Sall ak ñaawteef yëpp yu mu amal ci réewu Sénégal lu war moom mooy ñu téye ko daal di koy tëj ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.